gis nga réew ay nit buñ ko bëggee teg alal ñu ne lii ñoo ko moom am na séddoo boo xamante ni boo ñëwee gis ñu séddoo yéen ñaar ngeen toog ni Malick jëye ñaari kaas da nga naan Malick joxal ko Fara benn kaas. dafa am loo xamante ni bu amee da nga dul comprendre lii lan lañ ko négocier woo. maintenant pour man waxtaan bi dinañu waxtaan ak les compagnies et je pense que man gëwuma ni compagnie dinañu bañ waxtaan bi pour ñu trouver ay consensus parce que mënoo tey mi ngi nii. seen intérêt lañu xool dañoo. moom laa la wax moo tax ñun tamit suñu intérêt la ñu xool. mais comme signé nañu ko pare loolu la problème. comme dès l'instant que signé nañu les contrats ba pare. géej gi ñoo ko moom de te suñuy jën ñoo fa nekk. bu ñu naree sonal ñu leen fay leen taxe ndax suñu jën yi yéen a ngi yee suñu jën yi. bu ngeen ça ne se passe pas comme ça. mais si gis nga en matière dans le monde des affaires. terewuñu benn entreprise bu maximiser son profit mais gis nga bul nangu mukk benn entreprise di maximiser ba xañ la yow li nga war a am.